صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ما هي الأبس والسفر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبيه الكريم. ndaxama murid saa su bëggee lu dul ndigal ak ngërëm dootu benn murid. ndaxam am murid saa su bëggee lu dul ndigal ak ngërëm dootu benn murid. murid dëgg yombul la yombay nga wax ni man ab murid laate doo am murid. ku tàggoogul ak soxla kay du murid. ku tàggoo ki soxlaa di ngeen ji murid. fabal sëb sëriñ teg fi sab xol xalam ba far fàtte say soxla lii dig murid. salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amaani hala maahin mal absa wa safar.